dal leen ak jàmm seen chaîne bii di NGTV Sénégal def ñàngat daal di koy jëmale si liñ dippee scandale du siècle ci réew mi di Sénégal te loolee daal di dem ci scandale biñ dippee les diamants québécois. lu tax ñu ne loolee moom mooy scandale du siècle mooy que ne bépp xeetu tuuma ci réew mi di Sénégal yëkkati nañ ko daal di koy jëmale yenn saay ci kaw opposition bi yenn saay ci kaw pouvoir bi waaye scandale biñ dippee les diamants québécois particularité bu mu am mooy que ne mbir moomee ku ko amal te muy kii di maître Moussa Sarr kookee moo président Macky Sall ñoom ñoo bokkoon di ànd kon mën nañoo wax que ne ñoom ñaar ñoo bokk camp ñoo bokk conviction politique ñoom ñoo bokk benn vision te ñoom ñaar ñooñee ñëpp ñoo bokkoon di liggéey ci état bi ci moment des faits bu kii di maître Moussa Sow di wax que ne moo ngi xew entre le 1er décembre 2016 ak le 8 novembre 2018 ñoom ñaar ñooñee ñëpp ñoo bokkoon di liggéey ci biir gouvernement bi kii di maître Moussa Sow nag moo génnaat daal di def ay révélation daal di brandir ay preuves yi nga xam ne ay documents confidentiels la yu bàyyeekoo ci kii di président Macky Sall daal di wone loolee Sénégalais yi daal di leen di xamal que ne kii di président Macky Sall kii di Aly Ngouille Ndiaye kii di Jean-Claude Mimran te ñëw daal di lëkkaloo ci ndoddu Sénégalais yi daal di signé contrat bi nga xam ne ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñoo ci am ay pourcentage. scandale boobee nag scandale du ko gën a rëy ci réew mi di Sénégal même 600 000 milliards yu jiñoon na kii di Aliou Sall scandale bi moom moo ko gën a rëy ndax scandale bi ci même camp bi la bàyyeekoo ku ko tiiñalaate ak kuñ ko tiiñal ñoom ñaar ñooñee ñoo bokk même formation politique li ni mel moo ko def scandale bu gën a rëy ci réew mi di Sénégal nekk le scandale du siècle.